final poids léger fii ci Mbulum diggante Lébu Ndoy bu Sokone Siteu bu Diosone moo ñu woon ginnaaw Lébu Ndoy bu Sokone lañ jàkkaarloo diggante Lébu Ndoy Siteu moo nge mboolu rouge Lébu Ndoy ndeysaan moom lañ jàkkaarloo nii nagane mbaxo de aca ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Diosone rawatina Amat Ndaw maa ngi koy bëgg di ko siyaar di bëgg Ndey Awa Caam sama doom ndey aca bëgg naa la siyaar naa la aca waa Sokone fàtte wuñ leen ale Mariétou Sarr ndangaan ne Sokone iwe mo ñako lay teranga fa ale ngarit ne yaay boye Sarr na kana mbaxot ndeysaan aca di bëgg Mariétou Sarr borom ndangaan Sokone diggante Lébu Ndoy Siteu bu Diosone aca sama gaay ba léegi ca final ba bi mooy drapeau bu ndaw bi bis bi benn saaku ceeb la ak 5000 francs ko yóbbu di nga am saaku ceeb ku daanu di nga am 5000 ñoma ñëwa da nga koora la mi jom tey do ageno fiya na lo gay waaw ndeysaan diggante Lébu Ndoy Siteu Lébu Ndoy wa jomir vida ale ni mu ngi waaw del final diggante Siteu Lébu Ndoy nga wa jomir vida ale ni mu ngi ndeysaan ale o buga nga wa jomir vida ale ni mu diggante Lébu Ndoy Siteu aca final ba metti na yàgg na diggante Diosone la ak Sokone Siteu Lébu Ndoy bu la jàppee combat bi jeex ale ni mu ngi
aca deuxième round ndeysaan ci final ba diggante Lebou Ndoye bu Sokone Siteu bu Diossong arbitre sifflé waat na combat bi bëre nañ 5 minutes kenn am ndam ndeysaan ñu may leen pause 2 minutes ñu ñëwaat Mabranda buwe biro Mabranda buwe biro Siteu jël na Lebou Ndoye daan na Siteu Lebou Ndoye bu Sokone daan na Siteu bu Diossong vite fait bien fait Lebou Ndoye jël na drapeau ba ci kaw Siteu